مدني الحق المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ولعمين مدني الحق المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ولعمين حمدني العزيز وليجعل بعزيز وما مرادي بعزيز على القدير الملهم ملك الذي له الوجود يقود لي عبد الجود. mbokk jullit yi rawatina sunu mbokk taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa gu baax gi toog di kilifa mboolem njabootu borom Daarul Muxti gépp di Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti su ko ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool Mbàkke te mànd bu wér ba li nga yéenee liggéeyal borom Daarul Muxti ak li nga ko naa la liggéeyal lépp sunu borom may la nga yeggale ko tànd koog mboolem taalibe yëpp nu yéene ji toll ak pas-pas bi ak bëgg-bëgg bi yàlla na ko kattan gi raw Mbàkke ba ni nga ko bëggee lépp nga defee ko noonu tànn koog taalibe yi tàmbali yeneen te yeggale yooyu mu mel ni bi ñuy waajal guddik fàttaliku feeñuk jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ñu ko defee woon ñëw ci kanamu sëriñ bi wax ko yéene yi nu bëggoon ci liggéey bi mu ñaanal nu ci waaye yabal nu nag ci al imam Serigne Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Serigne Mouhamadou Awa Balla ne ñu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diine ji ci dëkk bi ci loxoom laa ko teg te li ngeen di def di màggal feeñu jamono yonente yàlla Muhammad bu amul woon kon diine ji nii nu koy dénkaay Serigne bi di ko màggalee noonu kon loolu lépp mën naa bañ a am moo tax mu yabaloon nu ci Serigne bi waaw moo tax mu yabaloon ñu ci Serigne bi ñu ànd ak moom liggéey bi yaakaar naa nag nam ñu ko waxee woon ni ñu liggéey bi bu yokkee da ngeen yokk képp ku teew ci penc mi ren xam nga ni liggéey bi yokku na la ca gën di yokk mooy mboolem liggéey boo xam ne Islaahu Daarayni mos na koo def ñi ngi doog a am liggéey ba ca biir liggéey ba maam Thierno Birahim ñëw teew ànd ak ñoom liggéey ba te am nañ ko ci bisub gàmmu gi jëmm ji nga xam ni moom la way juram tuddee borom guddi googu ñu doon màggal mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ànd ak ñun jotal ñu cant goo xam ne dalal na xelub taalibe yëpp waaye Mbàkke daayira bi itam di sant sang bu tedd bii nga leen booleel muy al imam Serigne Cheikh Abdou Samad Mbacke ànd na koog ñoom ci xel ànd koog ñoom ci dooleem ak alalam guddeeg bëccëg mi ngi teew ci seen kanam ba liggéey bi nga amee ko na nga ko bëggee woon Mbacke kon dañu koy jébbal kaddu gi rek mu wax ci kaddu turu mbooloo mi yëpp wax la liggéey ba nga leen santoon nam ko defee ñu doog a taataan nag Mbacke say kaddu nga xam ne ñaan la ci mbooloo mi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi Serigne bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ñu jottalil ko am nuyoom. ak sama ziyaara. akub ziyaaraam. ak sama ndokkeel. akub ndokkeelam. sama ñaan. akub ñaanam. Serigne Bassirou mi toog. ci Serigne Bassirou Mbacke mi toog. dafa am liggéey bu mu santaane woon doon ko deflu. nee Serigne bi dafa am ab liggéey bu mu santaane woon doon ko deflu. boole ma ci ña doon liggéey boobee. nee boole ko ci ña doon liggéey boobee. Islaahu Daarayni. nee Islaahu Daarayni. santoon leen gàmmu gi. mu santoon leen gàmmu gi. ñu taxaw ca na mu waree. ñu taxaw ca na mu waree. xanaa bu ñu mënta wax ne lépp réussir na 100% it. nee bu ñu mënta wax ni lépp réussir na 100% it. 90% yi moom réussir na ko. nee 90% yi moom réussir nañ ko. ci teg ko ci yoon. nee ci teg ko ci aw yoon. ci organisation. ci organisation. keroog bi ñu toogee ci baas ba. nee keroog bi ñu toogee ci baas bi ci bisub gàmmu gi. daa am ku ñëw ziyaare. nee dafa am ku ñëw ziyaare. daal ne ma. daal ni ko. borom Daaru Muxti bu ñëwoon tey ci baas bii. ni ko borom Daarul Muxti bu ñëwee tey ci baas bii. bu fi ñëwoon. nee du am lu ko naqari de. nii ngeen ko taxawee. nii ngeen ko taxawee. bu fi nekkoon itam. nee bu fi nekkoon itam. nee mënu leen a def lu raw lii. kon na nga ko santaane woon. nee kon Mbàkke na nga ko santaane woon. ci teg ko ci sunna. teg ko ci sariha. nee ci ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. tax si mohoo bi sunnati. nee Mbàkke noonu nii lañ ko defee. nee benn jaxasoo amul.
benn xat-xat lu amul. benn xuloo ak ngaayu amul. nee na benn xuloo ak ngaayu amul. li am tey moom. ne li am daal tey ci gàmm gi paase. bari nañu wax ni. ne bari nañu wax ni. ne mosuñu ko gis. te jàpp naa ne. te jàpp na ni. kanam la jëm. kanam la jëm. ndax ñii waa Islaahu Daarayni. ndax ñii di waa Islaahu Daarayni. di soldaar yi borom Daaru Muxti. des leen jàngal organisation. ne def leen jàngal organisation. ndax yàgg nañ ci lool. ndax yàgg nañ ci lool. kon daal mi ngi noonu sëñ bi. ne kon daal sëriñ bi mi ngi noonu. njaboot gaa ngi noonu. njaboot gaa ngi noonu. daayira baa ngi noonu. liggéey bi àggal. liggéey bi yegg na. na nga ko santaane woon. na nga ko santaane woon. defee nañ ko nañ ko mane. defee nañu ko nañu ko mane. na nga ko nangoo fi nga toll. ne na nga ko nangoo fi nga toll Mbàkke. ñaanal leen. ne te nga ñaanal leen. lépp loo teg seen kanam. lépp loo teg seen kanam. dib liggéey. ñu defee ko ni ñu defee gàmm gii. laneen la ca dolliku. am na beneen liggéey boo leen sant. muy mbirum dëkk bi. di ko saytu. di seet li jaaduwul. ñu mën koo def. nee ngir ni leen bàyyi leen lii bu leen def lii. li nga xam ni yelloowul ak dëkk bi. ñu fexe ba wax nit ñi ni leen lii kat yelloowul ak dëkk bi. nee ñoom nag fañ koy liggéeyee. ak seeni bureau. lépp tàmbali na. nee ba liggéey nañu ko ba mu yegg. la ca des. mooy. nga jox leen ndigal. nee bi mu ciy waxtaan ak sëñ Abdou mi barki dem. nee dañu ko dinaa ko wax sëñ bi. ñi mu seqal dëkk bi. ñu ay kilifa. kenn ku ne. mu yónnee ci ñoom. lii nuy aaye ci dëkk bi itam. ñu bind ko ciw këyit. jox leen ko ñu xool ko. ñëpp dëppoo. nee ku ne wax sa waa kër. sëriñ bi doo ko joxe ndigal. nee waa Islaahu nag doo ko tàmbali. nee mënuñoo tëb tëb nii dem leen tàmbali rek. te xamuñu lu ñuy bàyyi ak lu ñuy bàyyi. bu ñu defee loolu ba yeggal. ba ñëpp ànd ci. waxtaan ceeg seen waa kër. ñu woo commandant bi. woo sous-préfet bi. waxtaan ceeg moom. ni ko dëkk bi nii leen ko bëggee. nee liggéey bi doo ko tàmbali. nee na Mbàkke loolu daal mooy kàddu yi. nee ñi ngi lay ñaanal sa sémb wi nga bëgg a tàmbali suba. ñu ànd ko yow. ba mu yegg Mbàkke. nee sunu borom mën na ko. yàlla na ko yàlla sunu borom def. wasalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñoo xam ne soxla woon nañ ko ci daayira ba lépp jox nañ leen ko muy ci rajo yaag basang yaag bareer yaag ñaan naa lépp ñu fa soxla ci daayira bi moom ko moom alali sëñ bi la dañ fa soxla jox nañ leen ko moom waaw yëpp dañ ko wutal waaw dañ koy denc foo xam ne ndax dañ koy soxlawaat waaye ñoom dañ leen àll ci cant gi moom teg nañ lépp ci loxo Aman Ndiaye ne ko li ñu soxla ci bis suba bi moom muy ci rajo yeeg bagage yi nga xam daayira bi ko moom lépp jox nañ leen ko léegi xéewal yi ñu amoon ci gàmm gi dafa des lépp dem leen ko moom ginnaaw alali sëñ bi doon liggéeyal noppi nañ ci moom luñu fay denc lépp a ngi ci oto bi ci buntu kër bi bu noppee foo ko yóbbu la ñu teg ko fa jërëjëf wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam allahumma anta ahlamu minni min asal jamaha faxfir li ma la yaxlamuuna minni wala tawaaxisni bima yaquluuna fa inni ana abduka faxfir li ma la yaxlamuuna wala tawaaxisni bima yaxlamuuna ñoo ngi leen di digal ngeen góorgóorlu ci liggéeyal borom Daarul Muxti ba nga xam ni li fi aajowoo ay liggéey yëpp ci seen loxo lay tegu nee te dañuy yombalal nun ñëpp ndax yan bi yàlla nu ko teg waaye nag am nan ñu nu jàppale muy yéen ak mboolem daayira yi ci des yëpp na ngeen ci góorgóorlu bu baax ba mel ni daayira yi ca Touba nga xam ni sëriñ ba noppalu na ca lool lépp ñoom daayira yi ñoo ko yor nee na loolu nag day ànd ak Pastef ak xol bu leer ak àndandoo ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom nee bu ngeen ko defee rek li ngeen bëgg lépp dana am yàlla na nu yàlla dimbali te boole nu ca biir li nu bëgg àddina ak alaaxira moom mi nga xam ni
bu nee kun fa yakun mu nekk. bu nekkoon bu kun rek fa yakun mu daal nekk. nee bu nee kun rek fa yakun mu daal di nekk. ginnaaw loolu moom mooy bindam. nee ginnaaw loolu moom mooy bindam. noo ngi ñaan yërmandeem joojee. nee noo ngi ñaan yàlla yërmandeem joojee. baaxam googee. ak mbaaxam googee. mu jox nu ca ban doyal. mu jox nu ca banu doyal. te jaarale ko ci sunu sëriñ. nee te jaarale ko ci sunu sëriñ. Cheikh Ibrahima Fati. mi nga xam ni mooy lépp sëriñ Tuba. mooy sunu yaakaar. di lépp sëriñ bi. nee faxfir li maa laa yaxlamuun. noo ngi ñaan yàlla sunu borom jéggal ñëpp amin Mbàkke. te jubal ñëpp teg leen ci siraatal mustaqim. ndax moom. nee sunu borom dana jubal ku ko soob. nee dana bañ a jubalit ku ko soob. yàlla na nu bokk ci ñamu jubal. yàlla na nu bokk ci ñamu gërëm. yàlla na nu bokk ci ñamu gërëm amin. yàlla na nu bokk def ñuy taalibe Sëriñ Tuba. nee yàlla na yàlla bokk def ñu ay taalibe Sëriñ Tuba. te am ngërëmam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.